asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. sunu waxtaan ak yéen tey ay tomb yoo gàtt lay doon te itam xam naa ni mën na am ñu toog ay fan yu xaw a bari yoo xam ni duñu mën a def ak yéen waxtaan ndax dañu nekk ci yoonu tukki illaa nag mu am lu am importance loo xam ne xëy na ca biir tukki ba danañu seet nuñ ko ca mën a xaj-xajale waaye tukki boo xam ne bii nag doo xam nu muy demee mënoo ci jël garantie à 100% ne mën nga waxtaane ay mbir ndax da ngay nekk ci yitte yu ñor yoo xam ni xëy na doo mën a concentré ci lu bari. ala kulli xaalin ngi sàkku ñaan di leen ndokkeel nag par avance ci at mu bees mi nga xam ni moom la ñu dëgmal di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu àggalee suñu sago te tàmbalewaat suñu sago fekke ko déwén yu bare tomb yu gàtt nag ndax ba coow li di riir ca riir mu njëkk ma yëkkati woon nañ ci kàddu muy diggante Aysatu Penda ak xale boobu ñuy wax Ousseynou. bërki démb nag lu gën a ñaaw la amoon amaat na mooy ñëw nañ ci réseaux sociaux yi lu ñu xam nag ci lu bon lu ñuy waxante ñu ngi koy waxante waaye yàlla du nit, waxoon naa leen ko. ndax Aysatu ba muy def loolee mooy di jël xale bi ne ko panget nangu ko ci loxoy way juram loolooy li am nag de, loolu mooy li am ndax mbokki xale bi ñoom wax nañ te bu amuloon lu nuru loola duñu ko wax. booba jamono am na ñu bare ñu ko faroon ci loolu waaye bari na nag ñu ne woon lii du jaadu ndax demoon nañ ci ba di invoqué naan waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëyam mani Xadijatu radiyallahu anha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen ànd ba wuute na moos ak ànd Aysatu ak xale bii wuute na ci lu bare. li mu jëkk a wuute mooy différence d'âge bi ndax fii fanweeri at a ngi ci seen diggante ñoom ñaar daanaka. kon am na loo xam ne ku koy méngale da dul yow bu doon sa doom moo ne ñokket yor at yi Ousseynou am dem bëgg a dugg ci Aysatu da nga ci wax. kon loolu mooy wax ci lislaam dana am lu mu daganal waaye dagan na ak jekk na wuute na ndax nit ki sa rakk bu fekkee ne tey ji fase na soxnaam wala sa mag fase soxnaam mën nga ko takk ci charia waaye ci réewum Sénégal mii ku ko fi defoon da nga doy mbamb da nga doyum riir te la muy yàq su fekkee charia may na la ko du jar la nga cay jublu yow su fekkee defar la. kon ndokk ba nga xamee nag suñu borom moom ñun ñoo yàkkamti rek waaye lii moom wallahi man day bettuma xaw ma kan la waaye bettuma man. suñu ñaareelu tomb mooy li ngeen seen nee ñu Malem Ñaani la xewe xale ya ña ngay def seeni yëf tëgg ak a fecc looloo xew ci réew mi waaye gis naa ca daal yoo xam ni moom dafa mel na ba tey rek màmm gaa ngi jéggi dayo. am na ku nekk ca podium ba ma nga lal basangam di julli. yii image nag ñi nga xam ne lu bon tey jii ci réew mi bu ñu waxoon ñu àddu ñu déglu leen. pour lan ngeen di noppi ci lii lu mu gàtt-gàtt ngeen ragg seen der seen diggante ak askan wi nga xam ne ñoom yéen dong la ñuy déglu nga xam ne bu ngeen ci waxoon seen wax dana ëpp valeur dana ëpp daraja waxi Momar Diagne. ngeen waslu àq ci lii ñu ne maa ñooñu yëguñu ko ma ne leen fa la yéese ndax mënuloo jiite mbooloo yilif leen te doo xam ci lan la ñu nekk. suñu dëngee nga jubbanti leen bu ñu nekkee ci jub nga leen di soñño. kon ceetaan mi ëpp na de ceetaan mi ëpp na ngeen jéem a xam lu seen njaboot gi nekkee te ragal naa ne réew mii xale bu ci ne
muy góor muy jigéen, waxambaane bu ci ne muy góor muy jigéen, mag mu ci ne muy góor muy jigéen, néew na foo xam ne fii jokku fa ñooñu mën ko ne ko del def del bàyyi. muy ku mu mën a doon nag bu dee ca ñu ne ni ko xew ahlu suufiya wala ngay ci ahlu sunna xawma wa ahlu bidaa, lu mu mën a doon am nga koo xam ni kii tey jii am na responsabilité ubbi gémmiñam ne la jaaral ci yoon wi parce que yaa ngi koy déglu. kon nag nañ waslu àq ci njaboot gi. dérive yi bari na lool lool jalgati gi ëpp na lool, te buñ ci boolee nag di désacraliser nag di jalgati nag li nga xam ne mooy xormay lislaam, su boobaa nag moom ku yebu fëx génn réew mi. Aruna ñaa am na benn xale moroomam la, defe naa ne baay buur la tudd. baay buur ñu ngi koy jaajëfal ndax nekk xale teew te am xalaat bu rafet, nekk te xale teew te xam lu baax, nekk xale teew te jub, nekk te xale teew te lucide. moom moomu sax ak ñeneen jóg nañu àddu ci kàddu Arona Niang encore ati Arona toujours Arona encore Arona. wax naa leen ko Arona su fekkee ne am na nijaay na ko nijaayam yi dimbali. ndeyam ak baayam moom gëw ma ne ñu ngi dund, parce que buñ doon dund li Arona nekke du am. du am mukk parce que Arona il est sur la mauvaise pente. te ni muy dégringoler duggoon na fi kaso ndax làmmiñam, dana duggaat kaso wala leneen lu ko yées dana ko dal su fekkee téewul làmmiñam. loolu Baye Buur mii wax na ko. ba ko Baye Buur waxee nee na moom sax saaga nañ ko ca, xas nañ ko ca, wax nañ ko ca lu ne ci defar. lim ko wax mooy dëgg, yeewal sa làmmiñ wi, naaru góor la, saa yu màmmee dana la yóbbu foo xam ne fii du la neex. waaye Arona gën di xaabaabal rek. Arona bu ñu nee da li ñuy wax ne jigéenu wérul jàmm ngi am rek, jigéenu wérul du yëg poto lampe. lii nag mu wax ci Assane 2 naan yaayam sénégalaise la, loolu Arona su defoon tuuti gëstu tuuti rek xam ne li muy wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. réew moomu di Maroc, rapport yi mu am ak Sénégal mooy voisinage, jeex na, dañoo dend bokk Afrique, dend lool ndax Mauritanie ak Maroc ak Sénégal daanaka benn suuf la, tubaab yi ñoo ko daggate. ñu yàgg nag ci kóllëre goo xam ne gii gu dëggu la, donte sax ci at yu mujj yii am na yuy xew Maroc ci diggante sénégalais ak marocains yi kenn gërëmu ko, te lu réel la. te pourtant kenn defu leen ko fii ci Sénégal, ñu ngi koy def suñuy doom foofu ci Maroc, yéen a ngi koy gis. kon rapport yi mi ngi yàqu te ñoom ñoo koy yàq. kon su fekkee ne yow da ngay wax ne yaayu Assane 2 mi gaañu jur Mohamed mi Mohamed buuru màkk nga xam maamam lañ ko duppee Mohamed 5 mi ñu tuddee rue Mohamed 5 bee defe naa moo doon rue Thiers ca Ndakaaru. nga ne sénégalaise la, am na wax yoo xam ne yii dañ koy seet ndax ñoom loolu ci xale bi wax mooy dëgg. en tout cas dëkk yi xaw ma président de, waaye dëkk yi nekk buur moom am royauté, royaume du ay caaxaan de. xaw ma ndax comprendre nga comme déet. diggante am na benn léegi defe naa Diana lañ koy wax, Diana la ñuy bind su ma juumul de. am na yu ci doon ruumandaat benn prince la wala en tout cas am na ku mu doon, waaye dama fàtte tur wi, histoire baa ngi nii ci sama xel. ku ko cherché Diana am nañu soupçonné ni dañu ko rey parce que da doon ngoroyoo ak koo xam ne kii wërta ngoroyoo ak moom ginnaaw ba mu nekkee moom ak prince Charles. kon ñooñu xam nañu lan mooy aw askan ak i waaso, ñoom duñ ca rax ñoom koo xam ni kii bokku ca, ngay sénégalaise nag, ngay malienne, ngay koo mën a doon. kon Arona wallahi nag yaa ngi bëgg a xaabaabal, yaa ngi bëgg a xaabaabal. da ngay xool bu baax li ngay wax. Lalla Abla bintu Tahir, Lalla Abla bintu Tahir, kooku baayam arab la, ndeyam arab la, baayam arab la, moom Lalla moomu. kon boo bëggee indi
ak sénégalisité xawma ci moom yaa ngi indi ay problème yaa ngi wax loo xam ne lii ak a sori ak dëgg. yal na sekk rek say mbokk mënal la dara daal. mbokk yi bu yàgg ba léegi ñu ngi ci di ci waslu àq. yàlla yónniwuñu ëpp ñu fim xel dàquñu fee wax dañuy waslu àq rek. ndax la suñu borom tabaraka wa taala di wax naan wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. faaw ci yéen dana am ab lim boo xam ne bii kat ñoom danañuy woote ci lu baax di santaane lu baax di tere lu bon. kon su fekkee ne ñun ñëpp dañoo toogandoo waxuñu wasluñu àq ci njaboot gi ngir ñu tegu ca yoon wa dañuy am ñun ñëpp responsabilité ci kanamu yàlla. yàlla jagleel ko ñenn ñi ñu am moyen yuñ ko defee xëy na xam technologie bi xam nooy monter nooy defee vidéo noo koy monter xëy na amuk jot xëy na yàlla may la aslëf cim xel yàlla may la aslëf ci xam-xam boo ko mën a waxee. loolu mooy li ñu ci dal ñun moo tax ñu ci nekk nii. waaye nag dafa mel na ñi ngi koy waxal léeg-léeg danga naan téemaa bàyyi man lii te noppi jàpp sama njàmbur daal di doxal nag aleykum anfusakum xënte woo sa bopp yow xënte woo say doom ak sa njaboot gi nga xam ne gii ñoom soo leen santee ñu def boo leen teree ñu bàyyi te toog seetaan na ñëpp. loolu soo léeg-léeg xalaat boobu romb sa xel ndax réew mii di Sénégal kenn gënu leen a umpale seen bopp. su may wax nag majorité bee tax may wax. li ngay nekkanteeg ñoom boo defee vidéo sax misaal bi yow comprendre loo yow li mu déggoo ko dañ lay sax àgg di la stigmatiser. def vidéo ñuy commenter ci yow au lieu ñu commenter ci li nga wax yow la ñuy commenter. yow kay su fekkee ne yaa comprendre waxal li nga xalaat nga indi teg na safaanoog moom ki def vidéo bi li mu wax waaye bul commenter ci moom. ay daanu ngaak xalangu ngaak def loolu lépp kenn laaju la ko mais vous n'avez rien compris parfois. ñun li ñuy wax du pour suñu njëriñu bopp. démb laa koy wax menn mbokk at yi ñu yor dañoo weesu di wut dara dañoo weesoo mucc ci dara dañuy xeex ngir yéen njaboot gi nga xam ne yéen suñu njaboot. ñii di suñuy doom ñii di suñuy jarbaat ñii di suñuy rakk ñii di sax suñuy sët bëgg rek réew mi ñu bokk ngeen fekk fi réew moo xam ni koom-koom ga day jag fekk fa valeur ya jag fekk fa diine ja jag. looloo tax ñu nekk ci nii di nab nabi booba ba léegi tëw bàyyi. waaye sénégalais yi yaakaar na ñoom àgg nañ ñoo la ëppum xel ñoo la dàq xalaat. loo wax ñu ne comprendre loo moom miy wax moom xamul ne moom moo comprendreul malheureusement waaye xolam lay jugé xelam demul xolam lay jugé. lii daal ci la far baax na lii daal faru ci baaxul. nii moom la ñuy fonctionner ci major rawatina nag ci ndaw ñi ci ñooñu ñoo tax ñun ñuy nab nabi ndax mag ñi sax seen cër wéy na te réew mii ngeen jàpp nag teg ko foo xam ne fii lépp a mat moo gën a insignifiant ci àddina. réewum Sénégal moo gën a ñàkk solo ci àddina te àddina moom dafa ñàkk solo moom. yéen fi ngeen teg seen bopp seen rapport ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala mi ñu gën a def moroom nga xam ni yàlla dara safu ko dara anbiya yeeg ruslu yeeg nga boolewaat ci ay millions anbiya ki ay rusli boole ci ay milliards anbiya ak rusli ñu yor daraja jooju milliards ñu boole nekkandoo ci kaw suuf. boo ko doon nat benn pepp suuf boo ko jëlee ci kaw suuf si ñu taxaw benn pepp suuf ñun ci kaw suuf si ñu taxaw laa wax nga jël ci benn pepp suuf loolu mu toll noonu ñun lañu toll ci yàlla ci misaal tolluñu noonu ci yàlla parce que noonu loolu ci benn galaxie
te des milliards de galaxies nga xam ni pepp suuf boobu amul jëmm boo ko doon làmb dafa mel ne nga doon làmb ngelaw lii. suñu boroom tabaraka wa taala ci infinitéem ci màggam ci dayoom bu kawe ba noonu la suñu boroom war a toll ci suñu xalaat donte tollul noonu parce que loolu lañu mën a natte ci nite nga jàpp ne yow àgg nga jàpp ne jag nga jàpp ne lépp yemb na nga xam ni coow li dangay yaakaar ne Sénégal fi la lépp yem ñuy wax rek guddeeg bëccëg nit ñi gën di xuus ci la leen neex la seen bakkan bëgg bu dee politique bi bu dee diine ji bu dee valeur yi la leen neex rek ci la ñu nekk. mbokk yi ku continuer di wax sax doo fi jóg. ñu ngi leen di jéggalu ci kàddu yi bu fekkee ne xaw na xajam. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.